bon ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp dañuy topp ci Sabakh TV di leen jaajëfal bu baax a baax waaw di ñëwaat ci beneen vidéo rek vidéo bi moom xam naa tey dina xaw a métti lool ci ñenn ñi nga xam ne ni suñu gisee image sax dañu yaakaar na lii amul mais lu am la fii la xewee ci Sénégal fii ci diwaanu Sabakh soriwul dara mu ngi nii muy arrondissement bu Medina Sabakh bokk ci département bu Nioro arrondissement bu Medina Sabakh boobu dafa ëmb 104 villages. arrondissement bu Medina Sabakh boobu am na ñaari commune yu ko seq mooy commune bu Ngayene Sabakh ak commune bu Kaymoor commune bii di Kaymoor 23 villages la ñaari dëkk ñoo ci am courant muy Kaymoor ak ci sa Kaymoor commune bii di Ngayene Sabakh 23 villages la benn dëkk moo ci am courant muy Ngayene Sabakh courant bi tàkk na temps yi ci ginnaaw mooy le seul commune au Sénégal boo xam ne amuloon courant kooku wax du ko gëm mais courant bi tàkk na ci temps yi ci ginnaaw amuloon courant mais courant bi tàkk na même ci biir Ngayene sax am na ko ñoo xam ne courant ba yegg gu fa Medina Sabakh soo fa demee 58 villages la 58 villages yooyu Medina Sabakh ci boppam moo ci am courant ak fi nga xam ne mooy poste Kuré ak dëkk bii di Ndiba Ndiayène kon 104 villages yëpp juróom-benn dëkk ñoo ci am courant muy 6 villages mu nekk loo xam ne koo ko wax ci réew mi du ko gëm. mais image bi ñu jot tey dañuy dem ba commune bu Ngayene Sabakh dem dëkk bi ñuy wax Lohene ñu gis ne dëkk bi lu mu ndaw 600 de menaces mu fay yeewoo muy juróom-benn téeméeri borom kër ñu ngi yeewoo ci dëkk boobu ay junne nit dafa yeewoo ñu gis ne dëkk boobu léegi mënul am courant ndox dañ koy taqale mais li ci doy waar mooy mbuusu glace. ci jamono bii nga xam ne dañu ne takk leen seen masque toog leen seen kër restez chez vous la ñuy wax toujours takk leen masque yi plus de 40 personnes dajee ci benn endroit di xaccoo li nga xam ne mooy mbuusu glace ñu gis ne am na ñuy jaay 250 am na ñuy jaay 300 am na ñuy jaay 400 francs fii lay xewee ci Sénégal muy commune bu Ngayene Sabakh bokk ci arrondissement bu Medina Sabakh xam naa image bi dama leen koy tegal ngeen seetaan ko mu nekk lu doy waar lu métti. ñu ngi alerté suñu autorités yi na leen diwaan bii di Sabakh ci Sénégal la bokk diwaan bii di Sabakh ci Sénégal la bokk da ngay gis vidéo yi sax ñoo xam ne ni tisi Macky Sall yi la ñuy sol muy président morom bees bi la ñuy maye di ko sol ba léegi ñu ngi koy sol ndax lan mbëggeel bi nga xam ne am nañ ko ci président bi. waa sama gars yi xool leen lii xool leen lu gën a ñaaw lii xool leen lu gën a ñaaw lii amul fenn. mbuusu glace 300 francs mais yaay boy luñ la jaayee glace sama yaay mbuusu glace ñaata la. sa yaay sama maam. depuis sa tisbaar ba tey mu ngi dox. waaw man de fexe ba benn bi jéem a xaw ma tey xaw. dëgg la ndeysaan dëgg la mbuus ñaata lañ leen koy jaayee. mbuusu glace juróom fukki dërëm. mais léegi yow lan ngay wax sa njiitu réew président. xanaa mu jàppale ñu ngir yàlla ak sarax dimbale ñu ñu am courant ndax li yëpp ñàkk courant moo ko waral. ndeysaan macha allah ndeysaan dëgg la waaw lan ngay wax sa monsieur le maire Goumba Gaye bu Ngayene Sabakh. wax na ko nañu jàppale te yàlla tax nañu jàppale ndax mu joxe courant da ko booyee lu doy woon la ñu am. dëgg la rafet na ndeysaan Ami Gaye borom glace Ami Gaye waaye yow taloo jaay taloo wax ak man ndax da ngay jaay mais li ma bëgg a xam mooy mbuusu glace ñaata. mbuusu glace 400 loolu ëpp na nijaay waa nijaay waxal ak man bëgg am te du tax nga am ko bëgg am taxul nga am 400 francs mais loolu ñaaw na de loolu ñaaw na lool. ami glace gi ñaata la 250 ndax yomb na yomb fi dara yow léegi boo doon wax sa président de la république lan nga koy ñaan actuellement. raw na glace actuellement li ngay jooy dëgg-dëgg mooy courant ak yoon ndeysaan waaw mbuusu glace 400 francs seer na de te mënul ñàkk ñi jënd ko te tamit ñi ngi ci weeru koor ndeysaan loolu de moom ñaaw na moom sama impaañ
def leen ndànk def leen ndànk glace 400 la lii yombul glace 400 yombul da ngeen def ndànk Caam wuyu ma Caam bu kenn dem mbuusu glace ñaata ngay jaay 300 francs mais Caam da wàññi glace ci ko le non xam nga rek client dañ la wëree ne man la bañ a jaay loolu lu waral loolu courant bi am problème gaay déet da nga am courant yow wala déet non man awma courant damay jëli maintenant sawa di jaay si boo jëlee mën na sax ñaata ngay jaayee waaye 200 laay jëlee bu ma ñëwee jaayee 300 boo ñëwee jaay 300 mais Caam yow am nga problème de Caam sa réew am na problème de bu rëy sax lan nga gën a soxla actuellement man courant laa gën a soxla courant bilaay bu man ngay ñaan kan nga koy ñaan man lii yëpp dama dal kan ngay ñaan courant man kana sama maire laa ñaan courant sa maire mënu la ko may da ngay wax président de la république parce que yow damaa bëgg Macky Sall da lay seetaan bilaay gis nga xam li nga manqué le li nga bëgg li manqué sa gox mais nako mu jàpp si nag ba bay sa ban côté ñu dem yow kana noonu ma jàppe sama yaay daal laa gëm waaw ndeysaan ndeysaan dëgg la dëgg la mais yal na yàlla saafara ak coono Mam Boy yow da nga xar glace ba so Mam